rek hadis ba neena so fi bayiko day dana am ni falu ay bour ci aduna di toñaka fen rek ku leen dimbale ci seen tooñ googee nag bu waxee lu amut it mu ne noonu la na ko wóor ne day doonul ci man dara ma itam doonuma ci moom dara warawaa netlina abu hurayrata an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam abqadul qurra'i gën jaa bañi jàngkat yi lillahi jëm ci yàlla maanaam jàngkat yi ñi ci yàlla gën a bañ alladina mooy ña nga xam ne yazuruna danañu siyaare ji al umaraa buuri adduna yi wa fil xabari nekk na ci xabar al ulamaa way xam ñi umana ullahi ñoo di ñañu wóolu yàlla maanaam ñoo di ña yàlla wóolu wa umana rusuli te ñooy ndawi yonante yi maanaam daal ñooy ña yonante yi ba tey wóolu ala ibadillahi ci jaami yàlla yi maalam yu xaalitoo li fekk jaxasoo ñoom assalaatina buuri adduna yi fa isa faaloo ndeem def nañu dalika loolee xaanoo kon war nañu ar rusula yonante ya fahjaruhum na ngeen leen wattandiko Abu Hurayra ne yonante bi nee na woon jàngkat yi ñi ci yàlla gën a bañ mooy ñay dem di siyaare ji buuri adduna yi am na beneen xabar bu ne borom xam-xam yi yàlla da leen a doyloo yonante yi doyloo leen doxale leen seen digganteeg jaami yàlla yi mu nekkoon borom xam-xam yi dañoo taxawal ci kaw suuf yàlla taxawal ci kaw suuf ñu yàlla yónni woon mu nekk loolu lépp nag di fekk nekkuñu di jaxasoonteeg buuri adduna yi ba ñu jaxasoonteeg buuri adduna yi rek kon war nañ kóoluteg yàlla war kóoluteg yonante yi yàlla ya su boobaa kon na ngeen leen moytu sori leen bu baax waqaala waxoon na al awzaa'i al benn mbir abu xada mu gën a bañ ilallahi jëm ci yàlla min aalimin ci aji xam yazuru kook dana siyaare al umara ak buuri adduna yi al awsaax yi nee na li yàlla gën a bañ ci lépp mooy borom xam-xam buy dem di seeti buurub adduna amul daal dara lu yàlla gën a bañ loolu qaala muhammad ibnu maslamata ab dubaabu riñ xaalal xadirati ci kaw ay xayta ahsanu moo gën a rafet min qaari in ci aji jàng maanaam ci borom xam-xam rek ala abwaabi haulaai ci bunti yi lay buuri àdduna muhammadul maslama nee na woon weñ mu tong ci kaw aw xayta moo gën a jekk moo gën a jaadu borom xam-xam bi dem ci buurub àdduna di taxaw ci buntu buuru àdduna qaala sufyaan at-tawriyu fii jahannama nekk na ci jahannam waadin aw xur laa yaskunuhu wow du ko dëkkee illa al qurraa ndare jàngkat ya azzaa'iruuna ña di way siyaare lil mulooki ñeel buur ya sufyaan at-tawri nee na jahannama am na ci xur woo xam ne yàlla da koo jagleel borom xam-xam yi dem ci buuri àdduna yi wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam masdaada doolikuwut rajulun waay qurban ak jege mina sultaani ci buuru àdduna illas daada ndara mu dolliku boo dan ak sori minallahi ci yàlla wala kasurat te bariwut at baaxuhoo way toppam
illa kasurat ndare mu bari shayaatinuhu ay saytaaneem wala kasura te du bari maaluhu alalam illa kasura ndare mu bari xiqaabuhu bugalam. mu ne addis ba nee na nit day lu mu gën a jege buuru àdduna rek gën a sori yàlla boroomam te mu ne nit it àndoo yu baree bari gënu ca ndax day tax rek saytaane gën koo mën a yàqal jaare ko ca àndandoo yu bari yooyee. mu ne it alal ju bari foo ko fekk xisaab ju metti rek lay jur bu ëllëgee te xisaab ju metti ja mën naa andi mbugal mu metti. wa qaala ibnu mas'udin radiyallahu anhu inna rajula naka waaja yadxulu dana tàbbi xala sultaani ci buuru àdduna wa maxawoo te ànd naag moom diinuhoo diineem wa yaxruju te muy génn wa maa maxawoo te di ànd ak moom shay'un dara xela waxees la xoo ñel ko kay fa daalika naka la loolu xaala mu ne arbaahu gërëm loo na ko bi maa ci loo xam ne asxata merloo na allah yàlla. mu ne ko ibnu mas'ud nee na woon nit mën naa dem ci buuru àdduna ba muy dugg mi ngi am diine ju mat sëkk di waaju baax waaye bu fa génnee bay dem day mel ne amutoon dara ci diine lam amoon ci diine lépp ñàkk na ko ci ba mu duggee ca buuru àdduna boobee. ñu ne ko waaw loolu lu mën a demee mu ne li ci ëpp boo demee ci buuru àdduna faaw rek nga bëgg lu ko neex ba topp ko ci loo xam ne yàlla dala cay meree benn na nga waxee ak moom mbaa na nga jëfee ak moom mbaa na nga doon xalaat mbaa na nga ko doon fonke du ñàkk daal loo serele xorom loo xam ne merloo na yàlla sa boroom.